ñëw bi président de la république Bassirou Diomaye Faye ñëw fii ci Bamako dafay gën a dëgëral rek li nga xamante ni Sénégal ak Mali ñoo ko bokk doore ko ci taarix bu yàgg waaye tamit jegeyoo bi ñu am ñoom ñaari réew yi. ci noonu kon la ko colonel Assimi Goïta di njiitu réew ma dalale wax ko mu yegsi ak jàmm. tukki bi nag comme ni mu koy defee rek ci yeneen réew yi nga xam ni ñoo nekk Afrique sowu jant li ko tax a jóg mooy gën a dëgëral rek diggante bi wan leen ni réew Sénégal taxaw na ngir rek wéyal ak ñoom àndandoo bi nga xamante ni bu rafet la. Sénégal ak Mali nag fes lool ndax taarix bi leen boole ndax dem nañu sax ñoom ñaar ci jamonoy fédération Mali nekk benn réew loolu. sottiwul waaye njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mën na ci sukkandiku ngir rek gën a dëgëral lii di diggante bi loolu sax la waxtaane ak naataangoom di colonel Assimi Goïta ci li nga xamante ni mooy entretien yi ñu am rawatina fii ci palais bu Koulouba. bu weesoo loolu nag waxtaane nañu tamit lépp rek lu jëm ci doxinu Afrique sowu jant rawatina ci CEDEAO mébétu président Bassirou Diomaye Faye mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom ñooy dëkku alliance des états du Sahel muy Mali Burkina Faso ak Niger dellu si ci CEDEAO. ginnaaw waxtaan wu am solo yooyu nag président Assimi Goïta moom gërëm na sant président Bassirou Diomaye Faye ci visite bu am solo bi nga xamante ni def na ko fii ci Bamako.